أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di sant yàlla sunu boroom di julli ci yonenteem bi Muhammad alayhi salaatu wassalaam di sant Cheikh al Xadim di ñëwaat ak yéen nag ci kàttanu yàlla ak ndimbalam ci bis bii nga xam ne mooy bisub gaawu ba noppi tolloog fukki fan ak benn ci weeru mai 2024 doon ñaareelu fan ci weeru digg ñu ñëw ci ngir fas yéene firi ab téere boo xam ne seen mbokkum taalibe di Mouhamadou Awa Balla mu sëriñ Moustapha Hafsa moo ko doon def ba mu ko defee sax yàgg na ndax 2012 la woon 2012 it la téere bi àgg 2012 la ko tàmbali 2012 la àgg waaye boobu ba léegi moolagu ko woon doon def léeg-léegi bu amee ab xam-xam bu bees boo xam ne yokk na ci moom cim xelam lu mu dégg cib téere wala lu mu jële ci kum doyloo mu jël ko dugalaatu ci téere bi su ko defee ngir bëgg mu gën a yaatu ba nga xam ne rek suñ demee ba mool ko ba mu génn day nekk téere bu riis loolu la ci jubloon moo tax nag baren ji di 2024 comme noonu ma ko waxee yàlla def nag lépp noppi ñu mool ko loolu nag tax na mu am yéene def ko ci wolof comme ni mu ko doon defee ci téere yi nga xam ne rek moom lay faral di def léeg-léegi te muy nekk arab ci ay way wala yu mel noonu di ko firiwaat ci ay son ngir bëgg mu mën a doon lu gën a yaatu ndax ak jot yombut toog di lire léeg-léegi day jafe jëriñ rawatina ci arab waaye nag bu nekkee son nga di ko déglu loolu dana nekk loo xam ne day gën a yombal mbir yi su ko defee nag moo wundu firi gi nga xam ne moom lañ ko bëgg a firi tey jii ci làmmiñu wolof mu nekk ay son moom téere bi nag ci arab la comme ni ma ko waxee mi ngi tudd Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyurihi loolu mooy turu téere bi te mooy Cheikhuna sunu sëriñ al Xadim moom mi nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi maqarrihi ci ab saxuwaayam wa mamarrihi ak rombukaayam wa duyurihi ak i këram waaw bu ko defee loolu yi di fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyurihi dañ ko tànqe dañ ko tibbe ci baytu Sëriñ Tuubaa bi nekk ci Nuuru Daarayni te mooy wàcc al maqarri wa mamarri wa duyur li shawahid bi afdil xuyur bayt boobu Sëriñ Tuubaa da ci ñaan boroomam di ko ci wax naa ko yow sunu boroomam yàlla nag ma defal sama saxukaay ak sama rombukaay ak samay kër yàlla na ko def mu doon loo xam ne nii dafa may seereel ci ay yiw ak i tawfeex ay ngëneel ya gën a gën daal maanaam mu doon loo xam ne daal dafa may maanaam dafa may seereel ne maa ngi woon ci lu baax maa ngi doon def lu baax wala am naa lu baax daal waaw maanaam loolu la may seereel samay kër yoo xam ne maa ko sancal sama bopp wala ay bërëb yoo xam ne romb naa fa wàcc fa lu mel noonu wala bërëb yoo xam ne dañ ma fa wàcc ma nekk fa li ñu tudd iqaama jabriya yu mel noonu yëpp na nekk ay bërëb yoo xam ne dafa may seereel ne man mii kat dégg nga sunu borom defal na ma ay yiw yu baree bari ay yiw yu mag yu rëy yu kawe yu gën loolu sëriñ bi ñaan ci biir boobu bu ko defee nag comme téere bi dafa jëm ci bërëb yi sëriñ bi jaaroon ma gis biir bi nag mu méngoo lool ak li may wax ci biir téere bi moo tax ma far tànqee turu téere bi ci biiru Sëriñ Tuubaa boobu ne sax ci 2012 comme ni ma ko waxee ba ma koy doog a taalif booba amoon na weneen tur woo xam ne moom laa ko tuddee woon luqmaat sayyiqa min at'imati shawq ay tibb yu neex yu bàyyi ko ci ñami cofeel noonu laa ko tuddee woon waaye nag comme ni ma ko waxee rek comme am na ab diir fukki at wala fukki at ak benn yoo xam ne dama ko teg rek ngir leneen lu ma gis muy lu bees loo xam ne nii gis naa ne jaadu na war naa mën a dugg ci biir téere mu dugal ko ci moo tax bi yàlla defee ma am ak niitoo ci biir Sëriñ Tuubaa bi moo tax ma daat koy jël nag far ko tuddee téere bi muy Cheikhul Xadim fii maqarrihi wa mamarrihi wa duyurihi kon loolu mooy turu téere bi waaye na mu njëkkoon a tudd ca bu njëkk wax naa leen ko léegi mooy luqmaat sayyiqa min at'imati shawq waaw ay tibb yu neex yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ñami cofeel noonu laa ko tuddee woon kon turu bees bi nag mooy nii nga xam ne moom la ñu moolaale téere bi
mooy cheikhuna al xadim fi maqarrihi wa mamarihi wa duyuri. kon loolu mooy li aju ci taarif bi ñu doon def ci turu téere bi ak fi mu jaar ba ak si fii. léegi nag soo ubbee téere bi nataalu Sëñ Tuubaa moo ci nekk nii waaw ak loolu ma wax la lay bindal cheikhuna al xadim fi maqarrihi wa mamarihi wa duyuri defal la taalif Mouhamad Awa Balla Mbàkke bun cheikhihi al Moustapha Hafsa waaw ki ko taalif mooy Mouhamad Awa Balla di doomi sëriñam bàyyi mooy sëriñam sëñ Moustapha Hafsa. ca suufu téere ba la ca topp di nataalu Sëñ Tuubaa mooy nataal boobu nga xam ne murid yëpp xam nañ ko waaw moo ci nekk ca suufu nataal ba nag ci la béet boobu ma wax léegi nag te mooy waccal maqarri wa mamarri wa duyuru li shawahid bi ardil xuyur loolu mooy li ngay njëkk a jot ci téere bi su béet loolu nga ciy gisaat boo biwaatee ñu bind fi al ihda mooy ñi nga xam ne ñoom laay jox téere bi waaw ñi ma koy jox ñoom laa koy addiyal te mooy képp koo xam ne rek mbiri Sëñ Tuubaa itteel na la waaw jàppal ne jox naa la téere bi képp koo xam ne rek soppeeb Sëñ Tuubaa nga bëgg nga Sëñ Tuubaa jàppal ne jox naa la téere bi képp koo xam ne ni jullit nga te ne ci biir Sénégal wala nga ne ci biir adduna bi ba ci ñi ñëwi ëllëg ñi nga xam ne ëllëg ay jullit lañu doon ak fu ñu mën a ne ci adduna bi rek maa ngi ñaan yàlla mu saxal ko bu ko defee mu mën a doon loo xam ne ñoom ñëpp nañ jàpp ne jox naa leen téere bi waaw di yaakaar nag ci yàlla nangul ma ko waaw ndax nangu ko da ci am solo yàlla nangu ko te defal nu ci ak njëgal waaw kon loolu mooy ihda bi ci benn paas bi léegi nag beneen paas bi ci topp mooy muqaddima waaw mooy li ñuy jiital ci téere bi loolu mi ngi tàmbalee fii di bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa alihi wa sahbi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin waaw loolu moom la tàmbalee léegi nag li ci topp mooy lii te mooy comme ni ma ko waxee rek lépp arab la waaye kon ñu firi ko nag ci wolof kon ci jamono bi nga xamee ne nii amut lenn lu may sikki sàkkaati maanaam amut benn sikki sàkk boo xam ne mi ngi fi man waaw awma daal lu may sikki sàkka ci xam ne warees naa taxaw ci def li war waaw ci jamono bi nga xamee ne nii xam naa ne def li war yool bu rëy mi ngi ci tuyaa bu ju rëy mi ngi fi mi ngi ci yàlla ci maanaam mu jëm ci ki nga xam ne moo def loolu yow mi nga xam ne li la war a def nga ko am na yool bu lay xaar ci yàlla ak tuyaa bu ju rëy waaw léegi nag jamono bi nga xam ne man xam naa loolu xam naa ne warees naa def jamono bi nga xam ne xam naa ne warees naa def loolu ak it xam gi ma xam ne yool bu rëy ak tuyaaba ma nga fa ca yàlla mu jëm ci ki nga xam ne nii moo taxaw ci taxawaay boobu comme noonu ma ko waxee ba tey ci jamono bi nga xamee ne nii yëg gu ma yëg responsabilité boobu yëg gu ma ko yëg waaw yëg gu ma yëg ne warees naa taxaw ci li war ak yëg gu ma yëg ne yool bu rëy ma nga fa ci yàlla di xaar ki taxaw ci li ko war yëg gu ma yëg loolu moo ma woo maanaam moo ma pousse ci may jéem a taxaw nag ci warteef bii nga xam ne dañ koy sàkku ci man en tant que murid maanaam damay jàpp ne ab taalibe daal warteef la ci moom mu war koo def léegi nag bi ma yéegee responsabilité boobu ne waras na ko def ci laa jéem a jug nag pour jéem koo def waaw en tant que murid léegi nag ci jamono bi nga xam ne maa ngi nekk ci situation yii te mooy xam ne waras naa taxaw ci li war xam ne yool bu réeréy mi ngi ci jugee fee tukkee fa yàlla jëm ci ki taxaw ci li ko war ak jamono bi nga xam ne ba tey maa ngi jéem a taxaw ci def li war jamono bi nga xam ne maa ngi ci situation yooyu nag ci laay yëkkatee waaw ci laa yëkkatee man sama xalima ngir taalif ab téere boo xam ne nii day jëm ci bërëb yi nga xamee ne nii sëñ Tuuba nekkoon na fa
moo xam bërëb la boo xam ne nii moo ko sañcaloon boppam waaw moo xam bërëb la boo xam ne moo ko sañcaloon boppam wala muy foo xam ni dafa romboon maanaam dafa jaaroon bi muy dem ci tukkib géej gi wala bi muy dem gànnaar wala boog muy foo xam ne dañ ko faa yóbbu woon rek comme tubaab yi niñ ko yóbbu woon jaare mu nekk fa yu mel noonu waaw yooyu yëpp ay bërëb la yoo xam ne sëñ bi jaar na fa su ko defee nag ci jamono bi nga xam ne maa ngi situation yi comme noonu ma ko waxee ci la yëkkatee sama xalima nag ngir taalif téere boo xam ne day jëm ci bërëb yooyu nga xam ne bërëb bi sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa mi nga xam ne mënuma xiyaas maanaam mënuma natt daal lim am ci man maanaam mënuma natt lim am ci man ci ay àq waaw lim am ci man ci ay droit am ko ci man ay àq yu bari yoo xam ne nii buñ ko doon lim daal bari na mënees na caa limaale ne dëggu ci bëgg ko daal loolu damay jàpp ne àq la joo xam ne sëñ bi da koo am ci man en tant que ab taalibe maa war naa ma dëggu ci bëgg ko ba tey bokk na ci liggéeyal ko ba tey bokk na ci di ko sant ak yu bare bare yoo xam ne nii mënuma ko tudd ci sama làmmiñ rawatina nag ma koy jéem a dajale di ko def ab téere waaw maanaam mënuma su ma ko doon wax ci sama làmmiñ mënuma ko wax ndax dafa bari waaw sàkkantuma nag ma naan dama koy jéem a def ab téere te boo ci jël nag day nekk loo xam ne nii day yella day jaadu ñu war koo delloo sëñ bi maanaam àq la joo xam ne moom wares na ko delloo sëñ bi maanaam wares na koo jox mooy wares na koo bëgg wares na koo liggéeyal wares na koo sant wares na ko bi nga xamee ne nag suñ boroom defal na ma tawfeexu ma yewu ci loolu xam ne wares naa taxaw ci àq yi yëpp luñ ca mën a taxaw ci laa jóge nag taxaw nag ci jëf ji waaw nga xam ne ci man du ma ko jàppee muy jëf ju rëy maanaam jëf ju maanaam jëf la joo xam daal boo ko méngalee ak la des ci yeneen jëf yi maanaam moom da cay tuuti loolu kon jëf ju tuuti la waaye nag li muy tuuti dama koy jàppee loo xam ne dafa may seere ci kanamu Sëñ Tuubaa ne nangu na maa gàddu ak yi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci man en tant que taalibe bi comme noonu ma ko waxee waaw lii daal mooy jëf ji di téere bi ma ne naa ci taxaw def ko su ko defee mu seere ma ci ne mu seere ma ci kanam Sëñ Tuubaa ci ne nangu na maa téye ak yooyu yëpp bu ci ne ma war a koo jël delloowaat ko Sëñ Tuubaa comme ni ma ko waxee bëgg ko dëggu ci bëgg ko liggéeyal ko et cetera su ko defee nag téere bii nag nekk lu may seere ci loolu waaw en tant que taalibe maa ngi sàkku nag ci yàlla nangul ma jëf ji nga xam ne dama ko jàppe ab pàcc bu bokk ci àq yooyu nga xam ne téere bii te mooy téere bii nga xam ne moom mooy liggéey bi moom mooy jëf ji may wax day ñëw taxaw ca taxawaayu liggéeyal Sëñ Tuubaa xam nga wax naa ne àq yu bari la liggéeyal ko ca la sant ko ca la bëgg ko ca la yeneen léegi nag téere bii nag day ñëw taxawaayu liggéeyal ko waaw day bokk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bu ko defee nag liggéey boobu nga xam ne sëñ bi wax na ci ay wax bokk na ci lam ci wax ne bul taayil mukk ci di ma liggéeyal yow taalibe bi ndax xam naa denc naa wattu naa loo xam ne daal nekkut ci ay téere nekkut ci ay kaye kon nag bul taayil mukk ci di ma liggéeyal waaw ndax loolee rëy na mbir mu ne ma nga ca kon nag liggéeyal ko dafa war ba tey muy wax ci bayit bi ne yow suñ borom na nga faj aajo ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal tey nang leen defal la ñu bëgg waaw ba tey moo wax ne ñi nga xamee ne ni dañuy gaaw di njëkkoontoo jëm ci di ma liggéeyal ñooñu day yàlla defal na leen ay kër ci àjjana ci digg aljana kon loolu lépp ay wax la yoo xam Sëñ Tuubaa wax na ko ci liggéeyal ko kon jamono bi nga xam ne maa ngi jël téere bi di leen ko présenté di leen ko jox yéen ñi koy liir di ko jàng loolu du tekki ne dama tënk liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàlluk taalif kese waaw maanaam tënku ma ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàlluk taalif ab téere rek lañ ko mën a defee déedéet am na ay yoon yu bari yu xasanti ko yoo xam ne taalibe bi mën na caa tànn bu ko neex
liggéeyal ci sëñ Tuubaa li fekk rek yoon yooyu du génn diine ji nga xam ne sëriñ bi dafa ñëwoon pour yeesal ko mooy li fekk mi ngi dëppook diine rek loola baax na ndax diine moom mooy li taxaw na jug sëñ Tuubaa ndax sëriñ wax na ko ne diine ju dul diine lislaam rek duñ ko gërëm loo fa yàlla waaw te diine jooju nag moo ma tax a jug ma ñëw di ko yeesal kon nag buñ ko dee liggéey bu mën a doon nag baax na waaye day fekk mu dëppook diine waaw kon tënkuma liggéey bi ci wàllu taalif rek waaye yeneen yoon mi ngi fi su ko defee nag moom téere bi dafa séddali ko doon juróom-benn bunt bu nekk nag dafa jël étape spéciale waaw maanaam bunt bu nekk rek dafa jël benn marxala spéciale benn étape spéciale ci état yi nga xam ne maanaam moom sëriñ bi nekkoon na ko ci yenn ci bërëb bi moo xam ci jéeri ji la wala ci géej gi waaw bu dee ci jéeri ji nga tàmbalee ko Mbàkke Bawol xam nga foofu étape la ba ni mu demee ci tukki géej gi nga xam ne kon bërëb yi mu nekkoon fii fa mu gënee àddina ba bërëb bi mu mujj a nekk ci bi muy jëm ci tukki géej gi yëpp danañ ko ci wax ci benn bunt bu njëkk bi su ko defee foofu lay tàmbalee waat nekkaat ñaareelu étape ba ni sëriñ bi ñëwee Daarul Manaan nga xam ne kon loolu la ca jëm ci ay bërëb yëpp danañ ko ci wax ba tey ni mu ñëwee Daarul Manaan ba ni mu demee ci tukki gànnaar waaw bërëb ya fa jaar yëpp dañ ko ci waxaale ba tey ni mu jugee gànnaar ba ni mu ñëwee Ceyeen Jolof bërëb yëpp ba tey nañ ko wax ba tey ni mu jugee Ceyeen Jolof ba ni mu ñëwee Njaareem di Jurbel bërëb yëpp dañ ko ci wax ni mu nekk Njaareem it ba ni mu wujjee boroomam ñu andi jëmmam ju sell ja niñ ko andee Touba ak yee ca xew ak yee ca aju yëpp Touba gi nga xam ne fa lañ ko maanaam fa lañ ko denc ñu mujj ko fee gisee ci zahir loolu détail yëpp maanaam danañ ci dugg kon daal loolu mooy muqaddima bi li ñuy tuddee muqaddima nga xam ne mooy li jiitu ci téere bi kon xam naa band bu njëkk bi ñu yemale ko foofu incha allah ba yeneen yi ñëw ñu mën a beneen band yi ñëw incha allah ñu mën a dugg ci yeneen détails yi yàlla na yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum